أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñu ngi yemoon ci balla ahakañ man aw faa ku matal bi ahdihi ci kóllëre ga nga kóllëranteeg yàlla wa taqaata nga respecté yàlla am ragal yàlla am taqwaata muy baax ak piété fay na lax naka yàlla yuhibbul muttaqin yàlla ne na maa bëgg ko am taqwa nag sa lépp nekk lépp nga ci biir waaw taqwa yàlla ne nag aka maa bëgg ko am taqwa yuhibbul muttaqin yàlla nañ ko yàlla defal suñu borom tabaraka wa taala continue qaal allahu taala inna lazina gaa yi nga xam ne yastaroona ñu ngay jënd ñu ngay jaay bi ahdillahi ci kóllëre yàlla yi kóllëre gi ñu kóllëranteeg yàlla wa aymanihim ak seen ngëm jaay sa ngëm jaay sa baatu seede jaay sa ngëm samaanan ak prix xalilan bu tuuti boo gisee mu naan lu tuuti mooy loo weccee yàlla rek loo weccee ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadu rasulullah loolu lu tuuti la loo weccee kalimaatu laa ilaha illallahu muhammadun rasulullah loolu lu tuuti la moo tax mu préciser ni samaanan prix xalilan bu néew bu tuuti ulaayika ñooña laa xalaaqa lahum fil axirati yàlla neen ñooñu ña def loolu laa xalaaqa déet cër lahum di leen ñeel fil axirati yowmal xiyaam duñu fa am benn cër wala yukallimuhumullahu yàlla du fa wax ak ñoom sax du wax ak ñoom wala yanzuru ilayhim du leen xool ndax moom bëti yërmaan la yor moom yàlla moo tax du leen nangu xool yowmal xiyaamati bés pénc ma wala yu zakkihim du leen sellal maanaam ku yor ay bàkkaar yu dul jeex mel ni man nga ñëw mu jéggal la sellal la mooy loolu mooy wala yu zakkihim ñële nag ña weddi jaay seen mbir mu ne wala yu zakkihim du leen sellal waluhum ñeel leen azabun mbugal alimun bu mag a mag yàlla nañ yàlla musal si loolu suñ borom tabaraka wa taala nee na wa inna minhum am na si ñoom am na si ñoom la fariqan benn groupe bu nga xam ne yàlla oona dañuy sànni alsinnatahum seeni làmmeñ yi bil kitaab bi ci téere bi maanaam dañuy sos ay wax li tax sa boobu pour nit ñi njort ni minal kitaab ci téere bi la bàyyeekoo wama huwa te fekk wama huwa déet loolu ñu sos de minal kitaab ci téere bi la jógewul ci téere bi wa yaqulun ñuy wax huwa loola ñu sos mi indillahi mu ngi jóge ko ci yàlla jóge wama huwa te loola wama huwa déet loola mi indillahi mu jóge ko ci yàlla wa yaqulun ñuy wax allahi di waxal yàlla wa yaqulun ñuy wax alallahi alkaziba ñuy fen jëme ci yàlla di fen lañu wax yépp fen la waxum ñoom kat yaxlamuuna xam nañu carrément ne dañuy fen fii nag sarha bi soo ko xool yenn intellectuel yi dañuy dem ba mu yàgg ñuy philosophie di génn dara naan ci téere bi la génn fekk waxuñu dëgg yàlla neen waxuñu dëgg di nga dem ba ci kanam sax dina ko wax am na su nga xam sax dañ naan ci maanaam comme jàng nañu arabe ak yooyu loxatul arabia da ngay gis ñu jéem a jaay ay maxarijul uruf ak la bonne prononciation di damm seeni làmmiñ di impressionner nit yàlla ko xam mu ngi nii sarxa baa ngi yonte aaya bi moom la yonte bi firi nii te léegi ñun ñëpp gis nañu loolu yàlla nañu yàlla musal si loolu waaw barke alxuraan yàlla nañu si yàlla musal laahi c'est des semeurs de doute wallaahi c'est maakaana yàlla ne na maakaana maa gi maawu naafiwu la mais lu tax muy préciser naafu gi day dàq maakaana yellul li basharin ñeel mbindeef an yuutihullahu yàlla jox ko alkitaaba xam-xamu téere bi wal hukma mu defal ko xereñ am sagesse wannu boo mu jox ko ak yonent wax yu ko su ma yàqu la muy wax li naa si ñeel doomu aadama yi koonoo nekk leen ibaadan di jaam lii ñeel ma min doonillaahi bàyyi fi yàlla walakin la ñuy wax ña jàng taxam di ay yonent ak ña leen doon nag ñoom ñooñu piir ñu jub ña
walakin li fi ne li ñuy wax dañ naan koonoo nekk leen rabbaani yiina di ñu yar ay nit ci diine nekk mu rabbi ruux ak mu rabbi ya ca des wàllu tarbiya loolu ngeen war a def rabbaani yiina bi ma kuntum ca la ngeen nekkoon tax la mun di xam alkitab téere bi soo ko xamee ba pare danga ko war a jàngale di wane yàlla waaye waroo wane sa bopp wa bi ma kuntum ak la ngeen nekkoon tadrusun di ko jàng maa ngi nii jàng mu ngi nii ca kanam daañu gis prix jàng maa ngi bi ma kuntum tadrusun bi nga jàngee ba mën a jàngal alxuraan jàng ko ci yax ñu jàng ko gars yi mën koo jàng mën ku liir mën si jullee ca kanam nag dana wax nag ñu leeral prix bi waaw ay bu yéemee ngi nii wala yaamurukum bu leen digal anta taxizul malaayikata wa nabiina arbaaban man a jullit yi gëm ba pare am imaan wan leen na yàlla cundung wan leen seydina muhammad sallallahu alayhi wasallam wan leen yonante yi fi newoon nangam ak nangam wax li yàlla wax waaye kat wala yaamurukum bu leen digal nit ñi anta taxisoo ñuy jàpp al malaayika yi wa nabiyiina ak yonante yi arbaaban ñu di ay bunta yoo xamee ne yile gaa yi dem nañu sax balaan malayka am na si malayka yu jigéen ak yu nekk gis nga fii lu yéeme la te naan ñoo gën a wax ak yu kan xamul ayaamurukum da ngeen di digal bil kufri yéen da ngeen di digal nit ñi gëm ba pare ayaamurukum da ngeen leen di digal bil kufri ci yéefar baax da gannaaw ba nga xam ne is antum yéen muslimun nekk ngeen ay jullit ba pare nan la nit di nekk jullit ba pare xam luy tawhidullah yow wéetal yàlla ci laa ilaha illa allaahu amul benn buur bu dul yàlla ñu bëgg la wutaatal leneen yàlla suñu borom tabaraka wa taala nee na wa is axazallahu misaaqa nabiyin lama ataynaakum min alkitaabi wa xikmatin suma jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuminunna bihi wala tansurunahu fii yàlla day yoon benn contrat bu nga xam ne daf ko defoon rek yonent tépp na kuy masa ñëw rek wax na ak yow lii contrat am la moo tax mu ne wa is jamono ba nga xam ne axazallahu mu ngay jàpp misaaqa kóllëre annabiyin ci yonentaam yi mu yónni lama ataynaakum ba mu leen joxe min kitaabin ba mu leen joxe ay téere wa xikmatin akuk nubuwa ak risaala ak xereñ akuk yar su ma jaakum mu dikkaleen rasulun ay ndaw bu ñëw musaddiqun di nga dëggal lima maakum la nga fa fekk da ngay dëggal li nga yor fekk dëggal la li weesu sa gannaaw la tumi nun na yàlla ne leen la tumi nun na ndax di ngeen gëm yii ma waxanteeg yow sa seen ruux ñoom ñépp bihi ci loolu ñu ne waaw gëm nañu daañu gëm yonente bu fi ñëwee daañu ko gëm la tumi nun na daañu gëm yonente yi bihi ak ñi leen doon wala tan surunahu daañu leen dimbali yonente yi seen mission pour ñu man koo matal waaw daañu leen jàppale ci lépp lu ñu soxla waaw wala tan surunahu daañu leen dimbali bañ waxee loolu pare xaala yàlla ne axrartum wa axastum ala zalika isriya li mat bàyyi xel de xaala axrartum fasante nañu kóllëre ak yow yàlla wa axastu jàpp nañu ala zalika ci li nga wax isriya muy kóllëre gu nga xam ne gu wér la fas nañu ko yàlla ne ma nit fas naa xaaloo aqrar naa ñu nit fas nañu xaaloo aqrar naa fas nañu ñoom ñu dellu tegaat sax xaala ñu ne fashadoo na ngeen seede wa annaa naka man maakum
mina shahidin yàlla ay tontu nag léegi yàlla ne xaala yàlla ne fashadu na ngeen seede wa annaa naka man yàlla maakum maa ngi ànd ak yéen mina shahidin loolu nag mooy lan mooy saa yoo taxawee ci la yàlla santaane foo taxaw yàlla nga ànd ak yow. suñu borom tabaraka wa taala nee na afa xayra diinillaahi tabxuuna waloo aslam man fi samaawaati wal ardi taw an wa karhan wa ilayhi turjawoon yàlla nee na afa xayra diinillaahi da ngeen di jàpp beneen bu dul diine yàlla di sa jafandu tabxuuna afa xayra diinillaahi tabxuuna da ngeen di jël baneen référence bu dul référence yu yàlla diine yàlla ngeen topp laneen lu dul leen yàlla xamal ci téere alquran bi te walahoo loola ngeen di topp wala lu mën a doon moo xam fu mu féete aslama jébbalu na ba pare man fi samaawaat yi ne si asamaan ak la ne si asamaan ña fa nekk ak ya fa nekk malayka ak ñépp walahoo jébbalu na walahoo ñel na ko moom yàlla aslam jébbaluk man fi samaawaati li ne si kaw asamaan wal ardi ak li ne si kaw suuf lépp jébbal nañ ci yàlla taw an jébbal nañ ci yàlla taw an ci toppe ak bànneex ak bëgg a jaamu yàlla muy plaisir si ñoom wakar xan wala par force topp nañ ko wakar xan wala force taw an ci coobarewu topp ko wakar xan wala par force wa ilayhi ca moom yàlla turjaoona fa la lépp di dellu. suñu borom tabaraka wa taala nee na fa man tawallaa ku wan gannaaw nag pas-pas ba ñu d'accord maag yow fa man tawallaa ku wan gannaaw pas-pas boobu ba'da zalika gannaaw ba ñu fas leen teg kóllëre gi ba pare fa ulaayka ñoom hum ñoom al faasiqoon tawkiid la day précis fa ulaayka hum ñoom al faasiqoon ñoo di ay nafiq dëgg nafiq yal na incha musal barke alquran. ndeysaan fii si sarha bi ñuy introduction bi sallallahu alayhi wa sallam si diggante tawaan wa karhan mu ne xoolal gisuloo ni nit bu bañee sujootal yàlla takkandeeram ba nga koy sujootal ñu ne ko garab gi nag mu ne waa garab gi ngi sujoot gisoo takkandeer bi bâtiment bi mu ngi sujoot yàlla moo ci génn. suñu borom tabaraka wa taala mooy yàlla cundung nag mulkan wa xalqan wa abidan waaw ñun passé na ñu nekk Useyru ibnullahi waxaaltil yahudu Useyru ibnullahi waxaaltil nasara Isa ibnu Maryam ibnullahi passé nañu foofu alxuraan daf ñu leeral ba mu leer nañ kii mooy hidaaya te yent bi neen al hidaaya afdal min kulli shay'in ñun passé nañu yooyu de gaay daan wax suñu nit fi gën yàlla la passé nañu ko laa wax dañ koo wecc passé nañu foofu ñun waaw. qul amana billahi qul neel amana billahi gëm nañu yàlla wa ma unzila ak li mu wàcc alayna ci ñun gëm nañu yàlla gëm nañu li mu wàcc ci ñun ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ma ak la nga xam ne unzila wàcc na ko ala Ibrahim la mu jox Ibrahima gëm nañu ko wa Ismaïl la mu jox Ismaïl gëm nañu ko wa Isxaaqa la mu jox Isxaaq gëm nañu ko wa Yanqub la mu jox Yanqub gëm nañu ko wal asbaat la mu jox tribu yi ay tribu yoo xamee ne ay nit yàlla yu mu jox foofaak feek ëllëg da koy def gëm nañu ko wa ma uutiya ak la mu joxoon Muusa gëm nañu ko wa Isa la mu jox Isa gëm nañu ko wa nabiyun la mu jox nabiya mu ya nga xam daf leen wax yu woon téléphone leen gëm nañu ko min rabbihim loolu lépp mu jóge si suñu borom min rabbihim sa yàlla lu jóge laa nu fariqu duñu tàqale nag bayna ahadin ci yenent yooyu minhum kenn wa nahnu ñun loxoo ca yàlla muslimun sa ñu jébbalu sa yàlla lañu jébbalu allahu akbar chetttt waaw lii nag nan la ko nit di dégg ba pare di xas wàll yu yàlla ne na man addali waliyan faqat azantuhu bil harbi képp ku xas sama bien-aimé ti ma déclaré la guerre bien-aimé yàlla nag day nekk jigéen day nekk góor nekk xale nekk mag nekk ndaw yàlla rek a xam faut faire beaucoup attention waaw suñ borom tabaraka wa taala nee na
wa man yabtaghi ku fi toppa ghayral islam ludul islam diinan nga def ko référence falan la wax falan yuqabal waxul falam de falan yuqabal du man nangu loolu minhu ci comme man la doon fu mu jóge ko wa huwa moom loola mu yor topp ko bàyyi islam wa huwa loola fil axirati yowmal xiyaam minal xaasirin ci pertement rek lañ jëm ñooñu ndeysaan moo tax sama sanga ba sëñ Mouhamadou Murtada Mbakkiyu soo ko waxee mu ne islam rek islam la rek islam tàmbali sëñ Touba yem sëñ Touba mooy islam sëñ Touba mooy islam foo dégg tàmbali sëñ Touba yem ci sëñ Touba mooy islam sëñ Touba cër bi ko yàlla jox c'est universel te suñu duggoon ci loolu débat boo xam ne dañu wër ñu wax ci xam-xam rek bañ a wax ci génte ki nelaw ak yu ma xamul billaahi nga xam ne loolu mooy dëgg mu nekk waaye ki la wax irham jameel wara sax mu jeex tag loolu beneen affaire la nañu dellu ci téere yi waaw kayfa yahdillahu qawman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna rasula haqqun wa jaahumul bayyinaatu wallahu laa yahdil qawma zalimin yàlla nee na waaw dafa mel day laajte yàllaay laajte kon xam naa laaj bi de laaju diiju la boo gisee sarxaa bi day diiju de moo la gën a xam li mu lay laaj kayfa yahdi laahu yàlla ne nan lay gindee man nan lay jubale xawman aw nit ñu nga xam ne kafaroo weddi nañu baxda imaanihim gannaaw ba ñu gëmee ba pare ay jafe-jafe ki nangam tax ñu weddi seen gëm te wa shaahidoo seede woon nañu ne anna rasula naka muhammad mi xaq dëgg la bañ ko seedee ne dëgg la ba nangu ko wajaahumul bayyinaatu mu dikk leen hum ñoom al bayyinaatu ay yu leer a leer ci ay xam-xam mu di alxuraan bu nga xam ne mooy le plus grand miracle du monde mujjisaat bi gën a rëy depuis que le monde a débuté ci biir mu nekk ay mujjisaat ak yu bari muy former ay nit ñoo xam ne dañu woon tos ñu mujj nekk dara ak yeneen ay bayinaat yu leer nañ yu wér wallahu yàlla laa yahdi du ginde alqawma aw nit ñi nga xam ne azalimin ay toñkat lañu du leen dimbali mukk suñu borom tabaaraka wa taala ne du yem ak foofu ñooñu toñkat yooyu déedéet ulaay ko ñooñu sax jazaawuhum dinaa leen faye anna alayhim pay nga xam ne seen kaw lay jëm laxnatallaahi sama rëbb la man yàlla ma rëbb leen wal malaayikati ma wax sama malaayika ñu rëbb leen wannaasi ma wax nit ñu baax ñi ajmain ñoom ñëpp ñu rëbba ñooñu tooñkat yooyu yal nañ yàlla musal si loolu barke alxuraan su ko defee dina bu rëbba yooyu amee ba pare la mu see teg mooy leen tabal safara aay bi si kanam moo koy wane mooy lan nee na xaalidiina daañu sax sa safara ba xaalidiina fiihaa fa la ñuy sax laa yu xafafu du ma oyofal anhum ci ñoom al azabu mbugal mañ leen di mbugal foofa wala hum déet ñoom yunsarun ñu leen sax di xool far am na façon tooñ wàllu yoo xam ku ko tooñ wàllu fii ngay toroxe boo dee rek tabbi safara te yàlla ne du ma wàññi sa mbir dara foofu def leen attention nañ def attention bu baax lu leer laay wax nag alxuraan la mu ngi nii maa ngi jàng surat Ali Imran fii ma taxaw fii nekk sax maa ngi nekk verset 87 damay wut fu ma taxaw waaw ku ma defal tafsir xoolal nee na boo tolloo ci bu tàngee di wax bul taxaw dawal rek dawal ba gis foo xam ne fu rafet la nga taxaw fa foo gisa musiba musul foo gisa lu neex ñaanal loolu lañu xam loolu lañu waxoon ilal lazina lu dul gaa yi nga xam ne taaboo min ba'di zalika lu dul gaa yi nga xam ne tuub nañu gannaaw tuub nañu de jéggal ñu koy bokk sa ñuy tuub ilal lazina gaa yi nga xam ne taaboo tuub nañu min ba'di zalika gannaaw loolu wa aslahoo ñu rafetal devenir ay réformateur di rafetal wa aslahoo ñuy rafetal di rafetal diggante yeeg yu baax yeeg def lu baax
wa aslahu ñooñu day fa inna allaha naka yàlla xafurun jéggalaakoon la rahimun borom yërmal dina leen yërëm yàlla nañ yàlla jéggal téeram ñu sadaqallahu mawlana al azim wa balagha rasuluhu nabina al mustafa al karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa razquna mawlana min ash-shahidin allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiu du'a wa tub alayna ya mawlana innaka tawwabur rahim wa'fu anna waghfir lana wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala qawmil kafirin yàlla na yàlla bool ñu suñu jéggal barke Seexul Xadim radiyallahu ta'ala tawfiq